astafurlah moo gën a wóor balaa yegg yàlla freiné naa ko dégg nga astafurlah laa wax. dafa am benn muuma bu doon seetaan sabaru lawbe sabar ba neex lool muy àtt géew gi àtt géew gi mooy lan maanaam ba gaay ñëwee sabar bi neex ñoom Ndella ki muy mun a commencé yi fecc boobu sabar bi sabaru tàngoor la gu xam ne maam amul solub silib waaye nag sabar gi neex na neexaay goo xam ni ku ñëw bokk ak noo mën ci mel noo mën ci demee léegi ba sabar bi tàmbalee muuma bi commencé xàll géew gi gars yi di tëgg xaw ma ñaari boor la xaw ma ceebu jën tëgg waalo waalo boobu gars yi comme ñu ndaara yi xaw ma tama yu ndaw yooyu ñu naan ndaara nu muy demee naan te ndax dëgg ndax te ndax te ndax léegi muuma bi commencé xàll géew gi nan añaaña patax añaaña xale ñaaya gars yi commencé danse fecc bi tàmbali paqar ñi benn xale boo xam ni xees yegg ci kaw njool laa lay wax ni yor lu toll ni tóoni ngarban commencé ñaari boor gorong gi ñu commencé tëgg ndandax ba ndandax ba ndax ba rango ndandox ba ndandax moom bi commencé ñaxañ ndaw si ñaŋ aay rek moom a xam coow li bare waaw mais nu mu demee nii gars yi sotti ndox muuma dal mel na dafa yëw ci gént rek jóg xool rek gis ndaw si rek naan añaañ gaa yi tàmbalewaat sabar bi rek dandax ba dandax ndaw si tourné gaa yi ko xoolal dal di waay kii rek jëg ci jëkk sa rek paqar ñu waat daga dandax rangen waay bu nee nii ba ñëw ni rangen mooy tëbb bu nga xam day téppati xaw ma waay bu mu ne rangen rek moo bi naan ko ndaw si ni ko peut être dapan ñëw ba ne ni ko rek mooma bi ne ya rek ndaw si ni ko lii de mooy ñaaña mu ni ko ak yëy man fa la départ